vidéo boo xam ne def nañ ko bépp vidéo bu am solo te vidéo yi ñu def yëpp am solo sax macha allah mais ngeen mën si jot sans problème donc loolu laa ngeen di partager le maximum incha allah di wax ni ñun jubluwuñu maanaam émission bii ñuy def muy plateau astuce seeni jubluwuñu si lu dul lu nekk ci biir néeg yi waaw lu nekk ci biir néeg yi te ñu rus ko wax te mu nekk damay ne jàngoro la sax jàngoro yu bari yoo xam ne ni dañ siy rus a waxtaan te mu ngi loree donc ñu waxtaan ko ak yéen jëm ci ànd ak yéen indi si solution incha allah ba si ku nekk gis si boppam ndax certes sujet tabou la Sénégal dañ nekk dëkk boo xam ne ni communication sexuelle amul wala bëriwul boo xoolee ba si góor ak jigéen du ñuy faral di waxtaan seen biir néegu sëy te lu am solo la ndax jigéen bi souvent day jànkonte ay problèmes yoo xam ne ni laaj na mu am kum ci waxtaanal wala borom këram te du si am benn complexe maanaam du rus góor bi aussi la même chose léegi loolu yëpp bañ ko xoolee ci laa ne xaaral ndax ku nekk mën ci gis sa bopp voilà donc ñun sunu but loolu la jàppale ñëpp incha allah si kàttanu suñu borom tey nag comme ni ñu koy defee rek saa su ne tey itam astuce bu am solo laa indi comme d'habitude astuce yu am solo rek laay indi mais tey xam nga lu si gën a neex dama leen indil astuce boo xam ne ni chaque jour mën ngeen ko utiliser bu leen wóoree ne maanaam supposons ba leen nekkee ak seen jigéen wala ngeen nekk ak seen jabar su ma nee jigéen bëf xam nga ku nekk xam nga yàlla ma gën a xam ku nekk ak soxnaam dama lay conseiller su fekkee yow souvent da ngay jàkkoonte néew kàttan maanaam saa yi boo yégee sa kaw jigéen nga gaaw a daanu ba pare sa sexe bi buy nooy parce que dafa am ñoo xam ne ni dañ ma woo waxtaan ak man xamal ma ni ñoom seen sexe bi day nooy fekk sama produit bi lañu doon bëgg a jënd ma xamal leen dëgg la ñun suñuy produit fekkee sa sexe dafa nooy daf koy dëgëral su fekkee da ngay gaaw a daanu doo gaaw a daanu kon xam nga ne produit bi baax na léegi nag comme que loolu dafa bëri léegi pour ñu ko mën rek chaque jour bu ñu xëyee suñu bëggee dama leen di jox benn recette dañuy xool rek tapé si YouTube bi dugg si Mamy Barham ma jox leen benn recette boo xam ne ni chaque jour mën nañ ko def mën na leen dimbali ci lu yàgg te du am benn effet secondaire maanaam dañuy jël poudre de gingembre poudre jinjeer dañuy jël léegi dama koy conseiller mu jël benn cuillère poudre de gingembre jël benn cuillère poudre de petit cola mélange ko avec eau tiède segg ko bu ko seggee mu def citron bu si defee citron mu sucré mu def ko mu sucré ko ak lem maanaam mu def si lem au lieu de sucre mais lem ngay def boo defee lem nga yëngal ko nga naan ko 2 fois dans la journée le matin à jeun ku koy jël guddi si boo reeree ba suur nga jël ko boo ko jëlee di nga sentir sa bopp bu baax a baax maanaam yow tey boo doon jànkoonte ay problème yoo xam ne ni sa kaw néeg sa kaw lal quoi maanaam sa biir néegu sëy mbirum gaaw a daanu ak nooy maanaam sexe bu nooy incha allah di nga gis ne changement day am waaw changement day am léegi man pour kooku dama koy conseiller su ko mënee def chaque jour parce que bu koy def chaque jour ba benn moment dina gis ni changement am na bu baax a baax que bu tiimee jigéenam sexe bi dina dëgër ba pare bés bu ko naanee tamit aussi dina sentir ni du gaaw a daanu te dafa naa ne problème bi c'est devenu mondial waaw ñu mu dal dafa bëri ci àdduna bi dafa bëri lool mais nit ñi dañ ciy rus a wax donc man tey recette bi laa indi chaque jour que Dieu fait fexe leen noo leen def ngeen def recette bii ma leen wax incha allah boo leen ko defee di ngeen gis résultat bu am solo di leen di fàttaliku toujours que ñun dañuy jaay garab yoo xam ne ni day yokk kàttan suñu garab bi yokk kàttan garab bi nag zéro stress la tudd du tax ñu tuddee ko zéro stress nag képp koo xam ne ni wax dëgg fa yàlla sa affaire bi baaxul maa ngi jéggalu de wala dafa am complication ñun boo jokkoo ak ñun maanaam loolu rek stress la mais boo jokkoo ak ñun stress bi day dañ carrément day neexal kër day indi càmm ci kër gi da ngay sentir na sa kër gi sax dafa am joie ku fa dugg sax da ngay am envie des fi donc mbirum sexe maanaam rapport sexuel lu am solo la si biir néegu sëy dëgg dafa neexul lu am solo la donc si fekkee papa moom maanaam kilifa gi affaire yi fonctionné wu day tàng day mer
ba nga dema lii lu mu doon ku wax mu yuuxu waaw mais su fekkee lépp a ngi normal moom kër gi day neex donc loolu remarque bu ñu def la du dëgg léegi loolu nag bés boo koy def chaque jour incha allah di nga gis changement muy suñu produit bu tudd zéro stress waaw mais produit boo xam ne day yokk kàttanu góor waaw day yokk kàttan ba pare di dëgëral macha allah beneen bu ma ciy dolli mooy lan dina purifier sa sang maanaam dina raxas sa deret aussi loolu moo tax suñu produit neex di leen di rappeler toujours que suñu produit 100% bio la amul benn effet secondaire franchement 100% bio la base bi gingembre la ak petit cola ak suñuy secret ndax lépp kenn du ko wax sa secret moom kenn du ko wax waaye base bi loolu la waaw léegi am nañ tamit garab boo xam ne ni hémorroïde képp koo xam ne da nga am problème mu hémorroïde yaa xam hémorroïde boo xam ne dafa jénn bu ànd ak picc bi wala hémorroïde boo xam ne dafa nekk si biir di ballonné sa biir bi boo jokkoo ak ñun incha allah si kàttanu suñu borom dinañ la ko jaay defal la traitement complet su fekkee hémorroïde rek moo la dal incha allah di nga gis ni changement dina am maanaam di nga wér su fekkee tamit da nga am problème mu ndoxu siti boo jokkoo ak ñun incha allah bu ñu la defaralee traitement complet di nga gis résultat mais su fekkee ndoxu siti rek moo la dal donc parce que wax bi day leer toujours dañuy dégg dañuy am ay appel nit ñi dañuy bëgg ñuy répéter tout le temps donc lu may wax rek lépp dama koy leeral rek mën ngeen ma wax envoyer message WhatsApp bu ma ko liiree incha allah bu may def émission dinaa leen gën a leeralal émission bi parce que maa ngi jégalu aussi du ñëpp laay mën a wuyu quoi di wuyu mais dinaa fexe tout mon possible di tontu message WhatsApp yëpp incha allah léegi ku bëgg a jokkoo ak ñun dangay woote si 77 494 13 91 mooy numéro WhatsApp bi képp koo xam ne yaa ngi à l'étranger mën nga ñu jot waaw mën nga ñu jot si WhatsApp bi incha allah ñu waxtaan ak yow jaay la suñu produit jox ko GP mu andil la ko boo nekkee fii tamit si Afrique képp foo nekk mën nga ñu jot si 77 651 58 04 su kàttanu suñu borom dinañ la ko livrer fi nga nekk donc di am mbégte rek saa su ne rek di leen di remercier di leen di wax bu leen ma fàtte toujours di may ñaanal yàlla dëgëral ma musal ma samay pexe noonu musal ma si cat làmmiñ balaa dëgëral ñu ñun ñëpp équipe bi waaw képp ñun ñëpp duma wax sax équipe bi kese mais ñun ñëpp yàlla musal ñu ci yu bëree bëri may leen jàmm te defal ñu jàmm si kàttanu suñu borom di leen di jox di daje ba beneen yoon incha allah si yeneen astuce yu am solo comme ni ñu ko amee habitude di koy defee saa su ne rek wasalaam.